La ilaha asalaamaaleykum wa rahmatullahi taxala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ni nu ko baaxoo defee at mu jot ñëw fii ci gàmmu Daaru Jenn Ndànd agsiwaat nañu fii ci kër sëriñ Sidi Jenn moom sëriñ Naar Jenn moom Seex Mouhamadou Lamine Bara Jenn moom Seex Issa Jenn gis ngeen daayira yi nga xam ne ñi ngi doon ñëw di siyaare sëñ bi di yeesalaat seenu jaayante waaye dégg ngeen kàddu yi nga xam ne kàddu yi sant la ak soññee yu bàyyeekoo ci sëriñ bi jëm ci njaboot gi ak ci taalibe yi ginnaaw jataay boobu nag agsiwaat nañu fii ci sëñ bi ci wét ak moom ngir taataanaat ci moom ay kàddu yoo xam ne dana nu fàttaliwaat li tax ñu daje fi tey te mooy guddi gi di guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fàttaliwaat nu aslaf itam ci borom kër gi nga xam ne mooy maam Cheikh Issa rawati digganteem ak maam Cheikh Issa Jenn mu doon ab yóbbal ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan te dinu déglu. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu bokki jullit yi di nuyu bokki taalibe yëpp di leen sant di leen gërëm di leen sant it yow am di seen teewaay ndax daanaka da ngaa fekk sax na waxtaan ak taalibe yi ba noppi
bañ leen di doon jël waaye nag nu sànni ci ay kàddu rek kàddu nag mooy di ak cant rek ak ñaan gàmmu geet bi ñu ko fa def yàgg na xam nga fi Serigne Touba nekk moom mag ñi ñëpp foofu njaarim doon gàmmu Serigne bi waaye ginnaaw bi Serigne bi jógee nag Cheikh Issa Diène li mu fi nekk moom gàmmu fii la koy defee ndànd gii ba ni mu fi jógee 1948 sëñ Bara jënd continuer di ko def di ko fi màggal ba tey jii loolu bisub gàmmu gi nag moom leen ci Serigne Touba wax ci jës bu lépp ñun ñëpp dégg nañ ko tas yi moom bisu nati yàqu naa li jànn si daanaka loolu doy na sëkk rek ci ab tegtal ak gàttal loolu rek jar na sonn ci saa yi dama bàyyi ci leen taalibe yi nag wuy si nañu indi nañ seen i jëf seen pëstëf ak seen yéene son nañ leen bu baax gërëm leen bu baax xam naa li ñu ci mën a dolliwaat ci ay wax yoo xaay wax nañ ko mu jàll te war ko dollee leeralaat moo di yi xew ci jamono ji te nu am ci yërmande lool ci gone yi koy def mooy dugg ci ndox mi rek dem di faatu ji ngir sàkku ji alal loolu daal yërëm nañ leen ci lool baax na noo ngi ñaan yàlla suñu borom mu tedd mi te màgg moom mi nga xam ne xéwal mi mu bind bari na lool joxluwu ci dara ñun jaamam yi rek noo tax mu sàkk ko yeneen ci jox lu doy sëkk ba kenn ku ne am loo mën a jàpp ba kenn du soxlaa dem fenn waaye nag damay wax ni li ci ëpp li ko sabab mooy ñàkk sant yàlla waaye bu ñu santoon yàlla duñu yegg foofu ndax kenn ku ne boo fàttali ko sa maam kër ga mu dëkkan yow yaa ko gën kër yaa ko dàqub dund yaa ko ëpp yéere loolu nag ku ko gis sant ko yàlla ci sa xol ak ci sa làmmiñ am na loo ci dugg kon nag nanu sant yàlla te dolli góorgóorlu yàlla waxam du deñ ku ma sant ma dolli la ku ma weddi sama mbëggal lu tar la boo ko dee xool nag lii dafay mel ni dañoo santu ci lu ñu yàlla defal mu indi mbugal muy dem ci ñoom rek ndax lu jar dee ci àll man xawma ko lu dul jihaad ngir jëm yàlla joxaay ka ko war a woote moo ko woote wërsëg yàlla ko bindal jaam bu ne kenn ku ne lan la bindal di nga si jot boo demee Italie Espagne am na fa ñoo xaay yi dañ leen di fayaleel dépense di leen fayaleel ab luyaas mënuñoo joxe mënuñoo matal dépense mënuñoo matal ab luyaas te la ca ëppit ña fa nekk fi mu toll boo demee la ñuy def mooy bay rek bay gaal yi ñu naa gaal yi nangam gaal yi topp waxkat yi nekk ci rajo yi di réeral nit ñi lu ci ëpp ñoom la ndax li dem ci gaal li ci ëpp amuñu mel ni métier mënuñoo lakk mburu mënuñoo dawal wata mënuñoo menuisier métallique mënuñoo maçon mënuñoo menuisier bois jànguñu sax ba am certificat fii ñu nekkan bay dong lañu fi doon def dégg foofu boo demee nag toolee boo weer dañu fay la téeméer junni moo leen dugal ci gaal yi kon ñooñu boo leen di jox liggéey boo leen di jox nañ ci ma góorgóorlu rek dem ci tool yi liggéey yi moo gën te yaakaar yàlla ak sëñ bi moo gën man di yërëm naa leen ci lool te mënuma ci dara ñaan laa ci man maa ñaan yàlla yal na yàlla nangu ñaan gi rek xéwal bi bari mu sàkk daal te jaam yi dong mu sàkk ko moom soxlawu ci dara yal nañ ci jox la doy sëkk ba kenn du soxlaal kenn dara ba lii dakk waaw ndax yàlla rek ci man dara ak ñu war a digle ku ne digle ñu war a tere ku ne tere te na góorgóorlu bu baax a baax yi xewee tam nit di soow di naqaroo tam sëñ laa dafa waxam ni moom ku jégal ay noonam du ko xeexal du ko xuloon bu ngeen fàttalikoo ca ba Senghor di jeexal nguuram nga yañ bi doon waxan ko la sëñ laa tontu loolu la waxan waaye da caa tegal ni ki ko def nag bala yàgg dees na ko gis yàlla gis leen lu ñëpp xam loolu nag am na damay bañ a tudd turu ka loola dal ba tax loola teew la kooka la ñëpp noonu moo ko def lii ñuy wax ci sëñ bi ku joxoon rajo yeeg télé yeeg yëpp ne deel ŋaañu sëñ Tuubaa dana ba déwee nit du tax murid yi bàyyi sëñ Tuubaa dañ koy gën a gëm dañ koy gën a bëgg du ko wàññi dara waaye tolloog naag loo xaye nag moom ku bëgg ànd ak nit ñi moom am na loo xaye doo ko def man góorgóorlu bu baax rek jërëjëf kaddu yooyu bàyyi ko ci sëñ Sidi Diène moom sëñ Naar
ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Baye Assane tey de gàmmo gi sax feeñ jamono yonent bi junj na ci sax tax si mu bi sunnati ak yooyu ci sëñ Tuubaa wax yëpp mu jëm ci gàmmu am na solo lool waaye nag fàttali gi mu fàttaliwaat jëm ci ndaw ñi tabbi rek ci géej gi di xaru te daanaka mën a xaru rek les ko war a mën a tuddee wax dëgg yàlla daal dëgg bu ci kilifa yëpp yëkkati woon seen kàddu defe dina baax te man day dama bërki démb rek jën laa mujj xalaat defar daat ne man day xam naa ne tracteur bu ndaw ku lijjanti woon ba am ko même yu tuuti yi même bu doon 2 millions wala 3 millions nga jënd 2 tonnes gerte ci 900 000 tonnes bu dee 900 000 kilo 900 francs ci bi jiw wi jóge bitim réew nga jël aw jiwu jël ñeenti surga di leen fay 75 000 francs par mois boo ko bayee ba mbay mi jeex di nga ci mën a am lu niiw lu jóge 8 millions bu ko suñu borom nangulee te ngooñ ma boo ko jaayee jëndaat ci ay nag mën nga ci am entreprise bi continuer di dem balaa nit a jël 8 millions wala 7 millions di ko defee loolu wallaay bu ko defee procès mbay njeen génn ci wallahi la asi man mii sax de mi ngi ci samay xalaat wallaay yàlla xam na ko te loolu nag bu ci kilifa yëpp yetti woon soññe ci def naa dina baax bay baax sëñ Ahmadou Diong Baye Jagal waaye di siyaar sëriñ Sidina moom sëriñ Naar Jenn moom sëriñ Baara Jenn moom maam Cheikh Issa Jenn di ñaan yàlla guddal fanam te wéral li cëram di ñaan yàlla sàmm ko te aar ko te wattu ko jataay yi yàlla nañ ko yàgg a toog jenn yàlla na la fekk ndega ni déwén mu soññee nag ci soññee boo xam ne soññee bu am solo la wax ji nga xam ne mooy lëmbi réew mi sëñ Ahmadou ju mat a bàyyi xel la sëriñ Touba kenn du ko xeexal sëriñ Touba kenn du ko xasteel nii ko sëriñ bi waxee te dellu si ne nag waxi sëriñ Abdou Lahad bu doon wax joo xam ne dafay mus a jaar waaye dafay jaaroon jaarate fi teg ku ci mus a jaar amoo ci ndam kon nañu xam ne kii du ci am ndam maa ngi lay wax rek bi ñuy jaar ci yoon yontu yàlla Nuux ak noonam bi nuñ demee woon sunu borom a ko fajal jugul di xeex jugul di dénante kenn te sunu borom da koo defal lam bëgg ba tey jii muy ndam ci moom kenn ku ci nekk Sakariya ak noonam ya Ibrahima ak noonam ya kenn ku ci nekk ak noonam ya ni ko sëñ bi waxee yal nañ ci sunu borom doolee defal tawfeex ba ñu déggee ko noonee kenn ku nekk bàyyee ko noonu xel xam ni lii day xaru la ak yàkkamti ak ñàkk sant yàlla te ku sant ñu dolli la ku santul nag da ngaa xarab te ku xarab am na looy dajal dégg nga ni ko sëriñ bi waxee kon sëriñ bi soññee na ci guddik gàmmu yu nawiru xal ba sharaab min saalikal maabil bu jaab wal xal bi yuuxi doona ab wantaqaati yaxtami fi nga xam ne dañ fay gàmmoo ndax dañuy jàng xasida dañuy sikkar ndax dañuy tudd yàlla ndax dañuy julli ci yonent bi ndox mañ fa taaj sëriñ Tuubaa ne ku ca naan sunu borom musal na ci pexum seytaane te dana setal xol wicc te dana la laabal te dana la sàmm te dana la aar ba incha allah da nga ko fekke waat na nga ni déwén kon loolee lu mat a bàyyi xel la kon buñ toogeek ci kër goo nga xam ni dëkku maam Cheikh Issa Diène la sanc ko ci ndigal la Cheikhul Khadim am fi këruk Cheikhul Khadim muy kër goo nga xam ne mooy ndey këri sëñ Tuubaa yi nag kër gii moom ak kër sëñ Tuubaa goo fiy dégg gu ne kon loolee day tawfeex nun ñu dugg ci bâtiment ba day nun ñu taxaw ci suuf si tey sant nañu yàlla gërëm nañu yàlla doyloo nan ko kon sëñ Ahmadou noo ngi wàcc foofu sunu kàddu waaw dërëg jërëjëf jenn waaw amin nangu leen ñaan amin